na lu jot rek sotti Aminata ñu ngi lay nuyu bu baax a baax naan la dalal ci sa kër rajo Dunia FM Richard Toll dalal ci sa dëkk muy Richard Toll la. waaw may kontaan bu baax Mr Belifa di wax asalaamualeykum samay mbokk samay xarit macha allah waa Waalo Mbodj yëpp dara rawatina nag fii ma nekk Richard Toll macha allah di bég loolu Aminata Xaas agsi ci dëkkam. bëgg leen rek bëggal wax dëgg mos nga ñëw Richard Toll. déedéet mosuma ñëw Richard Toll c'est ma première fois et vraiment c'est avec bonheur ndaxte nag Waalo gi man samay maam fii la ñu bokk man sama maam gaay la dëkk macha allah boobu gaaya gee ak Ganjool ak Paal man foofu laa bokk ci sama waajur bu góor macha allah kon sama dëkk laa ñëw may doomu Ndar nag jóge Saint-Louis wax dëgg fa yàlla ñu nekk ci benn phase boo xamante ni da di phase de promotion ndax album bu ñu génnee ndax orchestre aussi boo xamante ni dañu ko sos tudde ko Waalo ndax mooy les Nénuphars du Waalo ndaxte bu ma jéemee tuuti rek xuus si turu orchestre boobu les Nénuphars du Waalo boo ma ko permettre bien entendu bi ñu tegee orchestre bi gars yi ko seq staff beeg ñëpp dañu ni waa nan la ñuy tuddee suñu orchestre bi ñi naan comme ñun ay doomu ndox lañu nañu wax ndox nañu tuddee orchestre bi ndox ñi naan noonu nañu ko tuddee jën ku nekk wax ba sa yàgg nag ñu xalaat ma am sama benn mag bu may nuyu au passage mu di Moustapha Camara di waalo moom itamit ñu waxtaan ci mun ma Aminata xoolal ci biir dex gi loo fay fekk tey ngaa xool comme yéen ñëpp nee ngeen ndox rek c'est ci biir ndox mi bi ñu xoolee ci biir ndox mi nag ci la ñu gis nénuphar on a vu des fleurs fleurs yooyu nag tudd nénuphar ñu nag nénupharu lan nénupharu Ndar nénupharu Saint-Louis ñu xamante ni Ndar buñ koy wax dëgg-dëgg waalo moo tax ndaxte boo jàppee Paal ba keroog ba ngay ñëw fii bokkal ak ronk ak feneen ak mbaan ak jamaak lépp waalo la macha allah te waalo di dëkk boo xamante ni képp ku fa soqeekoo rek ci jom lañ lay xam ci ngor lañ lay xam ci fit lañ lay xam ci bëgg sa bopp ak bëgg ki nga doon lay doon ci lañ lay xam ñu jigéen nag sos orchestre bi ma ni nag jigéenu Waalo Mbodj yi nga xamante ni macha allah dañoo tëjoon seen bopp ci nekk ndax bañ rek nooteel ndax bañ ku leen suufeel kon orchestre bi dañ koy tuddee les Nénuphars du Waalo Nénuphars du Waalo nag jot a def ay génn nag ay sorties yoo xamante ni ci biir Ndar la ndax def nañu Ndumbelaan def benn soirée bu rëy sax bu ñu defoon hommage au salsero disparu ba nu fa jógee itamit demaat nañu La Louise defaat fa beneen concert ci période de festival de jazz bi ñu génnee foofu tamit dem nañu institut français moom la ñu mujjoon def ci jamono yële ne macha allah ñu ni nag léegi jot na orchestre bi génn pour ay racinam gën a mën a dugg profondément macha allah ndaxte garab moom boo ko sampee di koy arrosé boo bëggee mu nekk loo xamante ni déraciné ko dootul yomb da ngay bàyyi ba ay racinam dugg ba ci suufa suuf ñu ni nag racines yi nag fan lañ koy njëkkee ñu ni xanaa Waalo fi ñu bokk bala ñuy jëggaani feneen kay ci suñu réew ba noppi ca digg Waalo waaw fa ñu sosoo foofu la ñuy dellu loolu moo indi rek Aminata Xaas ak ay Nénuphars ni Waalo ni faax fii ci biir Waalo nag bëgg defanteeg yéen teraanga ba mu neex ayca bëggoon nañu déglu baat bi tuuti laataa ñuy sori bëggoon nañu bëgguma la sax sonal ndax da nga ñëw tombeek mu tàng lool ndax asamaan bi moo nawetal waaye du ci ñàkk nag Waalo maanaam ñam tuuti voix bi je pense que ni da ci am solo pour ñu dégg tuuti jot na tey danka doon xaar Ami Xaas yegsi na jot na tey Waalo Mbodj sa doom yegsi na jot na tey dañ ko doon xaar Xaas de yegsi na jot na tey Waalo Mbodj seen doom yegsi na ci Waalo ca ngor ga Waalo ci jom ji Waalo ci fit ga ci Waalo jigéen yi Waalo Mbodj ñoo tëj seen bopp ci benn néeg taal ko ba néeg ba def doom ngir bañ ñoo teel Ami Xaas yéen seen doom ji ngeen doon xar yegsi na nee leen Xaas Ami Xaas nee na faax ci Waalo macha allah affaire yi de tàmbali ne te dara xewgul man fu mu toll nii moom macha allah xam naa instant bi Waalo gépp bëgg na ndax gars yi ñu ngi autour du Bradacas fu mu toll nii ñëpp ñu ngi ci ataay bi ndax Waalo moom loolu la ñu xam boo demee bu ñu añee ba pare nag ñëpp dañuy toog di déglu rajo Dunia FM Richard Toll surtout émission bi nga xam ne mooy émission bu mag bi te nga ñëw ci muy émission ndénkaane fan nga jàngee way waaw macha allah parce que way lii moom du wayoon lii moom way la
waaw loolu la dëkk bi laaj dama ñëw ci dëkku waykat ñëw ci dëkku hautement culturel ndeysaan waaw ba nga xamante ni fii bala nga ne fa naan der sax boo ne Adja Mbana Diop wallahi azim bala nga naan der fii boo dëkkee Waalo ñu jox la micro bala nga fi naan der wallaay di nga toogaat di nga xalaataat wallaay dëgg la ndax xam nga ni ñi la wër ñëpp ay ndaanaan la ba ci yow mi Belifa ndax gis naa fi nga fa la macha allah way nag tey yóbbaale nga ma dañu ñëw ci cosaan rek wante yeneen ak yeneen i facette ngi fii te xam naa ni bu bis ba jotee incha allah ku nam salsa daa salsa ndeysaan ku nam fënk daa fënk ku nam zuk daa zuk ku nam mbalax daa mbalax ku nam cosaan it daa gis cosaan daa gis lépp incha allahu rabbi ndax wóod la ñuy indi fii ndax ñun loolu la ñuy liggéey te loolu la ñuy def macha allah waaw way bi li nga doon la wala daf la dikkal rek waaw way bi nag dama naan suñu borom moo ma ko mooñaalee ndeysaan ndaxte suñu biir kër sama biir famille gisuma kenn ku fa tëye micro way donte nag sama yaay da di taalibe Cheikhul Khadim moom macha allah da doon yëkkati ay xasida Sëñ Tuubaa xëy na sax voix bi mën nañ ni foofu lañ ko jëlee ci moom yàlla dogali tamit suñu biir famille ñu am ñu culturel ndaxte boo ne Salo Dieye Pacheco wayoon na fi l'an 2000 macha allah doon yoroon mooy ki woyoon l'an 2000 atum naataange l'an 2000 atum naataange la soo amee muñal soo amul muñal ndax l'an 2000 atum naataange la yàlla dogal nag fekkewu ko waaye li ñu naan artiste du dee macha allah ndax tey newu fi te terewul ba tey gis nga ñu ngi koy fàttali ko dana fa bàyyi jëpp alhamdulilah je disais donc que ni sama biir famille boobu noonu kon mën nañu Salo Dieye sama nijaay boobu nga xam ne mooy jox sama yaay sagaru njaam moom moo fa indi loolu nga xamante ni moo di sax ma nekk xale nag di jàng loolu nekk ci man ndaxte man j'étais de très timide de nature bi may jàng ba léegi nii sax xëy na aar bee koy xaw a masqué niru nga ko nag instant bi affaire bi parce que dañ koy gis yow quoi macha allah xam nga rek yaru taalibe ndaxte ñun moom mooy loolu yarewuñ ñu di xool nit ci biiri bët ni ñu yare jigéenu Waalo rek noonu lañ ñu yare macha allah yàlla dogal nag bi ma nekkee xale ma bëgg woy nag ma bëgg ko lu ma la mosaan bëgg wax sax su ma la ko ñemewul wax dama koy jël def ko ay way nga way ko waaw dama koy way bu ko defee ne gars yi dañ naan noppi leen de mereeti na kenn noonu la fa daan demee may dem ci loolu ba ma dem lycée ma dem collège Ahmed Fall bi ma amee entrée en 6e bi ma demee foofu nag ma fekk fa aussi ay kàngam ay professeur de musique ndaxte xam nga école dafa am cours de musique am cours de chant ñu amoon fa un professeur bu fa nekkoon doon monsieur Sadio yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wex xam naa ni mi ngi may dégg macha allah dugaloon ma nag ci suñu foyer socio-éducatif ñu fay nekk ñu nuy jàngal instrument man guitare laa fa doon jàng ak woyantu macha allah ba yàlla ni mu dogale nag sama beneen cousin wu yaay di rakk ci Salo Dieye di Ousmane Alioune Dieye moom tamit nga xam moo doon sax sama nijaay boobu saxophoniste la dëkk Ndar di ñëw ca école ba heure bu ma wàccee boobu maa ngi 6e heure bu ma wàccee daf may xaar ci bunt bi su ma wàccee rek mu ni ma Aminata ñëw ñu dem man ko foo ma jëmee mu ni ma dama lay yóbbu foo jàngee musique yóbbu ma ci benn soxna boo xamante ni mi ngi tudd Gama moom da daan woy salsa la daan woy nag ndeysaan borom këram dafa yoroon piano professeur de sciences naturelles la woon ci sama encadreur yi la bokkoon tuddoon Thiendella Fall su ma demee nag ndeysaan Gama naan ay niina way niina woo même moom dafa daan wax way niina baramoo hee léegi jëkkër ji nag ni ma yow da ngay jolli ca kaw moom bu defee noonu yow da nga naan ay niina hoo way niina hoo way niina baramoo hee léegi nag moom loolu dafa doon wax yow sa baat foofu la war a dem xam nga loolu moo tax mu indi ma am voix bi nga xamante ni day jóg ci kaw macha allah léegi ma nekk ci nag affaire bi liñ naan l'appétit vient en mangeant su ma demee suñu kër la ma daan woy foofu ca Gama dama koy répété mais sama yaay xamul ni man maa ngi sàcc di dem di laqatu ji di way ak yooyu noonu bu ma Ousmane indee ma yow da nga guddee tey waroo woon wàcc heure bi
bu gisee sama tonton Ousmane rek comme ñoom ay doomu nijaay doomu bàjjen la ñu daal di xam nga rek kalante et cetera et tout ba tonton Ousmane dem su subaa mu defati la même chose yàlla dogal nag mu am un concours boo xamante ni suñu école dafa ma jëloon ni pour naa dem présenter wu ko ñoom nag proviseur corps professoral beeg ñëpp ñëw suñu kër ñu wàcc rek ñoom ñëpp ñu ñëw pour di ma demander autorisation proviseur yónni leen bi ñu ñëwee sama papa comme j'étais une très bonne élève maa doon nekk la meilleure élève du lycée Ahmed Fall ndax Ahmed Fall lañ doon jàngee biñ ko gisee ñoom pour ñoom dañu ñëw pour féliciter et cetera et tout ndeysaan bi ñu ñëwee nag toog kii wax Absa Diallo moo doon censeur bi daal di ni sama papa waaw sa doom bi dafa am voix dañu gis ne dafa am voix dafa mën a way waaw dafa mën a way léegi nag dañu bëgg mu représenter suñu école ci benn genre concours buy am boo xamante ne ñun moom mooy suñu candidate sama papa dafa mel ne dañ ko dóor yat dafa tiit mu ni sama doom ban lan lay parce que mosul a gis ngay way voilà mosu ko xalaat et cetera et tout mu ni sama doom ban ñu ni que Aminata mu ni sama ami moom sama ami la daan wax sama xarit la woon ndeysaan sama ami mu ni que kii dafa jàng si Ahmed Fall wala dafa way si mu ni ko yàlla di def na loolu ci moom looloo taxoon ñu indi ka mu ni ma dama jëlil ma sama mallette ci biir néeg bi man pour man ay feuille la wala daf leen di may xaalis wala je sais pas quoi j'avais pas compris xam nga rek xelu xale ndeysaan ma daal di dem dugg si néeg bi man daal si Belifa dijee bi ma duggee ci néeg bi laa gëj a xam lu xew ndax man dama dugg rek ñu caabi ma jour boobu nag moom du ma ko fàtte ba may dee ndax jot naa dóor yoo xamante ni ci suufu lal bi laa fanaan bis boobu noonu reeru ma dóor nañ ma ba ma bëgg dee et cetera et tout ndeysaan ma jooy ko ay fan nag ruus nag am gàccee ci kanamu sama professeur yi ma doon encadré ndax bu ma ñëwaan rek ñoom bu ma wàcc dama demal ñibbi sa papa nee na bul ne touche plus à rien xam nga un jour ma ñëw sama yaay ma ni ko man sama papa bëgguma ma ni ko mu ma bëggu la ma ni ko bëgguma kay parce que daf ma toroxal man lii laa bëgg def mu ni duma ko def mu ma sa papa bañu la dafa fekk ni lii mu lay wax ci kanam nga koy xam ndaxte aar du lu yomb mu ni ma jàngal âge jàng nga am jàng nga tollool yàlla mi ngi la ciy may sa xel mi ngi ciy leer jàngal boo demee ba ci kanam ba nga dem ba li mu bëgg ci yow yàlla defal ko su boobaa nga moom sa bopp loo bëgg def nga def ko may sant nag bu wér a wér sama waajur boobu noonu tey jii ndaxte foog naa ni période boobu ma tolloon à l'âge de 12 ans 13 ans xëy na bu ma sóobu woon ci art na ma ko bëggee woon xëy na kon auteur bii ma ci am tey ak li ma ci mën a defal sama bopp xëy na kon duma ko mën ndaxte art di nga ko bëgg di nga am talent torop di nga ni der ñu ni neex na waaye boo ci duggee ba ci biir nga xam ne du ay caaxaan du ay fo non ndaxte mbir la moo xamante ne ku ci nekkul rek mënu ko seedee boo bëggee def dara bëgg ci am respect et tout il va falloir nga am foo jaar di nga jaar ci ay école yi duñ ko mayee da ngay fay soo bëggee def ay bonne production di nga dem ci ay studio yi duñ ko mayee dañ koy fay dëgg la boo bëggee am musique bu ñu respecté di nga wut ay kàngam yoo xamante ni li ñuy liggéey dañ ko xam dañ ko mën te ñooñu loolu mooy seen liggéey loolu la ñuy yóbbu seen njaboot moom la ñuy téyee seen kër moom la ñuy fayale seen i doomi jàng moom la ñuy fayee seen i courant seen i ndox kon dañuy yaakaar am ci dara kon bu fekkente ni yow yàlla mayu la producteur ndaxte autant gars yi dañu doon am ay producteurs nga xam ne dañuy déceler rek benn talent quelque part mu jaral la ñu def ci seen i ay millions pousser nit ki mais tey jii bu la Prince a rombé bu dee amoo chance nekk fa amoo chance nekk Faramarine yàlla dogal nga bëgg li ngay def te di kenn kese te jàppoo fenn sa soo fenn nga bëgg ko def dina métti day métti dëgg la waaw loolu moo tax may sant suñu borom di ma yàlla maye ma mën a am dégg li ma sama waajur yi waxoon ba ma mën a topp sama yoon bi ñu ma tracé loon ba tey ma mën ci dugg mën ci di daanu ak di jóg ñoo ngi ci nag ayca génne nga album bu yàggul moo waral tournée promotionnelle bi nga xam ne yaa ngi koy def déjà ci biir Sénégal moo waral sa teewaay aussi fii ci Richard Toll album boobu naka la tudd waaw album boobu nag mi ngi tudd Yërmande et c'est le 3e album bi nga xam ne moo génn ndax amoon na album bu génnoon maxi la sax bu ñu tuddee woon xarit waaw ak beneen album bi nga xamante ni dafa génnoon tudd njirim ndeysaan bii nag moom moo di Yërmande ok macha allah léegi nañu déglu Yërmande ñu dem déglu ndoo ko ñëwaat bu ci nekk dinañ ci déglu tuuti rek comme ça ñu waxtaan ci laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moo sabab bi teew bi biir Richard Toll ak appel bi nga xam ne déjà moom ngay
def ci population bu Waalo ndax buñ nee Dagana am na 11 collectivités locales bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi toog di déglu la voix du cœur Dunia FM Richard Toll les 11 maires ñu ngi toog ak seen commune di déglu Dunia FM Richard Toll léegi nañ dem déglu Yërmande après ñu dellu si waat léegi. di kontaan ci les femmes travailleuses de la compagnie sucrière sénégalaise madame Koumba Diop di ko nuyu bu baax a baax Waalo Events ñoom Ndey Samba di kontaan ci mbokk yi Dagana aussi ñu ngi bàyyi xel Dunia FM Richard Toll bu ci nekk dinañ ci déglu tuuti rek ngir auditeurs yi kontaan macha allah ndax bëgg naa ñu déglu lépp sax waaye xam naa même bu fi xajul aussi tamit am na rendez-vous bu ñu leen di jox après nii je pense que ni Waalo gépp dinañ ko waajal dinañ ko pare ñu ñëw feesal salle de fête ba mu fees dell le 19 août te xam naa sax noonu lay demee incha allah mais bii mooy Yërmande doon waay bi nga xam ni macha allah. waaw li ci nekk bëri na. En fait c'est un cri de cœur Yërmande ndaxte dafa mel ne rek yaay bi nga xamante ni dafay jooyu xol la waaw dafay jooy ndaxte xam nga l'artiste c'est la voix du peuple man ndax laa juddoo géej rek ma wër daanaka ak dex ñu am benn fléau boo xam ne dañ ko dund foofu ci Ndar te dund ko aussi ci zone riveraine yëpp daanaka ba fii ba feneen ba Djilor ba fépp fi nga xamante ni rek macha allah ay jeunes yu xale yu góor ña nga fa bëgg tekki di ut seen yoon te xamuñu fan la ñu war a jaar ndeysaan ñu gis ni dañuy ñëw di jël mbëkk mi mu jaral leen bàyyi seen bakkan ci biir ndaxte xam nga Bilifa dafa am lu métti moo di ku sañoon ku nekk boo solee sa dàllu waajur bu góor mu jot la boo sañoon teggil ko yëpp wàccil ko wallaay dëgg la bu courant ñëwee nga fay boo yeewoo joxe dépense loolu bu fekkente ni nag suñu borom dafa dogal ci yow ci ay nattoom nga toll ca te mënoo ko war a yeewu di gis sa ndey di gis sa baay mu retraité gis sa yaay muy feebar lu bëri war la ca kër ga te mënatoo ko boo dee góor daa wuti leneen macha allah loolu waral ba xale yi donc du ñàkk jom wala ñàkk gëmadi yàlla mooy tax ñuy jël mbëkk mi di ci jaar di dem ñun nag ñu xool loolu di ay yaay aussi di seen i jigéen di seen i yaay di seen i mag et tout mu war nu ñu war a wax ak askan bi war a wax ak ñoom waaye war a wax ak aussi autorité yi ndaxte ci biir dañu woo suñuy doom woo suñuy frère ni leen ni yàlla mooy ki dogal ci jàmm te wërsëg dafa daagu boo ko xaaral du la fa fekk jamais te bu mu metti mukk ba nga yaakaar ni ëllëg du mos a neex nañ delluwaat suñu bopp ci suñu borom gëm te gën a ñafe gën a jaayante waaye ci biir loolu itamit liñ naan lekketu kese du nax bëy macha allah ñu woo aussi suñu autorités yi nga xamante ne suñuy carte moo leen teg fa ñu toog suñuy kaddu suñuy làmmiñ la ñuy waxee suñu doole la ñu yor suñuy xéewal la ñu yor ñu wóolu leen teg leen fa ñu war a tegu ñoom tam ñun leen gestu leen fi ngeen jaaroon di fa campagne ñuy génn di leen tàccu di ànd ak yéen di leen gungee ba tey jii ñu jël suñu lépp tekk ci seen loxo te wóolu leen dellu leen ngeen wanaat nu ni foofu ngeen jóge woon gestuwaat leen nu gestu leen suñuy doom yi ndaxte waajur bu toog am doomam di yaakaar yàlla di ko xaar mu dem ba toll ci âge bu mu ko war a awoo mu dugg ci géej gi dem nax saay waajur boobu am na lu ko metti
woy bi yëpp loolu rek la ëmb. wallaay macha allah te muy yërmande parce que li ñu fi wax rek déjà li ñu fi wax rek déjà macha allah ça vient du cœur. waaw loolu moom jooy xol la te je pense que ni ku nekk aussi mi ngi koy bàyyi xel ku sañoon sa doom day toog ci sa wet mooy li Papa Ndiaga Mbaye doon wax rek naan way bu yeetewul diglewul ay naxee mbaay la waaye nonguloo siré tamit di ko ñaanal moom moo ni woon way wax ju nu suukar la kon nag dañuy déglu suuf si tamit ci la bokk yaa ngi Richard Toll nag yaa ngi Dagana dafay mel na lépp ci biir yërmande bi rek lañ ko dëxiñ réew mi ku nekk mi ngi wut sa yoon yooyu say kàddu la macha allah mu nekk ci way bii di suuf si te suuf si nag doonaka ñëw nu ci digga way bi parce que xam naa di nga ñëw ci mbay bi ci waalo di nga fi dugg bare na liñ ci dégg parce que way bi boobu ba léegi ñu ngi koy tekk ci rajo Dina FM Richard Toll mais est-ce que mën nañu comprendre bu baax a baax lan moo sabab way bi da nga ko way pour waalo nga wala bokk waalo moo tax na ngay way suuf si waaw bokk waalo loolu tax na sax macha allah mais c'est t'as fait une lecture intelligente tout à l'heure ndaxte li nga ne ñi ngi ba tey ci yërmande album bi yërmande la tudd te dafa am une suite logique ndax léegi gis nga li ñu doon wax moo doon affaire émigration irrégulière xale yi jël gaal gi di dem di maarix ci biir géej gi di fa réer ndax wuti koom-koom dama dellu siwaat ci ñoom ni leen koom am na seen réew li ngay dem di ko jiggaane di ko wuti ci àll ba boo ko xoolee ci sa biir réew fekk ka fi ndax yàlla may nañu suuf yàlla may nañu ndox te kii nga xamante di moo di maam Saliou Mbacké yàlla na yàlla dolli ko leer jotoon nañu won yoon macha allah nañ dellu siwaat parce que c'est une solution qu'on était en train d'apporter à cette jeunesse bi nga xamante ni dañu gisatul seen yoon nañ dellu si ci suuf si ba pare nag ci biir son bi ñu woowaat autorité yi ni nañ jox nit ñi li ñu moom suuf si ñun ñoo ko moom nan leen ko jox am nañu suuf am nañu ndox am nañu jumtukaay am nañu naaj nañ toog waaw bu ñu jiggaani leneen bay des ci àll bi te muy dëgg waaw nañ toog fii te gëm suñu bopp te liggéey ndax liggéey lu mu la mayul rek toog di xalaat bu ma demee Europe danaa ko am du la ko may waaw ndax di nga dem Europe def fa lu gën a doy waar def fa lu gën a metti ba pare dellu si les bras ballants wala doo sax faf dellu si ndax boo dee gor di nga am gàcce nga waroon dem tekki sa waajur tekki sa famille mu am lu la fa dog dootoo mën a ñëw ndax ku dem France ku nekk boo xoolee suufu métro yi daa fa gis say mbokk rek nga fay gis te boo waxtaanee ak ñoom ñenn ñi sax seen xel dem na bis bu ne nga gis ci réseaux sociaux yi ñuy laajte kii ku xam ay mbokkam kii xel mi dafa naaw wala kii dafa dem ba sa yàgg mu génn àdduna xamuñu ay mbokkam te loolu yëpp mënoon na ñàkk bu fekkonte ni nangu woon nañu ni waalo gi macha allah lépp lu ñuy wëri ci àll bi mi ngi fi waaw am nañu suuf am nañu ndox nañu nguur gi joxe jumtukaay yu doy ñu bay dunde su boobaa dootuñu jéggaani lenn dinañu am ceeb dinañu am mboq dinañu am tamaate dinañu am soble loolu rek la ñu woy ci woy bi pour war ne nit ñi rek nii li ñuy wuti ci àll ba vraiment am na fii suñu réew à gogo il aurait suffi rek qu'il y ait un bon encadrement et que nit ñi jàppale aussi jeunesse bi jàppale jigéen ñi macha allah ñu bay dunde loolu daal mooy essence woy li ci nekk ci njëriñ ci biir album bi bari na nee naa du lépp la ñuy mën a teg ndax Sorale mi ngi fii Merci mi ngi fii Jom mi ngi fii gis nañ fi tamit Thierno gis fi ay Cheikh Ibra ak tant d'autres yi nga xam ne ñu ngi ci biir album bi te je pense que ni pour découvrir que nag fii ci biir Waalo nañu xaar le 19 août ñu ñëw fii mais lan ngay préparer Waalo le 19 parce que man loolu moo ma ñor fu mu toll nii Belifa parce que ñi lay laajte bëri nañu xam naa ni moom yàgg nga dem
waaye ñëw nga fu jërë ñëw nag. macha allah Belifa ñëw nga nag ci ñu mën gan. waaw màggam loolu gis naa nuñ ma teeroo léegi ñu mën gan. gis naa nuñ ma teeroo léegi ñi nga xam ne ñoom. kon woo ci buuxante rek indi nga problème rek. ayu naar kenn du ko woo ci guuxu soow loolu am na. macha allah mais dañ naan ku wax feeñ rek yóbbante. siiw dëgg la du noonu dëgg la kon nag gars yi man dama leen di jox dox daje. dig parce que daje boobu ba rek léegi am na loo may déy. waaw li nga may déy ci suuf am na mais dama bëgg nga wax ko ci kaw. nañ ma xaar rek nañ ma xaar macha allah le 19 août. dama bëgg rek wàllu gi yëpp daje. te yow nag xoolal da nga def lu rëy. ndeysaan mooy sa anniversaire da nga bàyyi Sénégal gépp. wallaay sama papa laa ko may sama anniversaire. le anniversaire da nga bàyyi Sénégal gépp nga ni Richard Toll nga koy defee. Mam Boy laa ko jox salle de fête bu Richard Toll sa anniversaire Richard Toll nga koy passé. maa ko jox Mam Boy parce que le 19 lu ci nekk daal bëri na. lu ci nekk luñ ci mën a wax bëri na. waaw macha allah xam nga bis bu dellu si dafa neex. macha allah te xëy na Ndar laa juddoo. fa laa am samay xarit samay am di jàmm et cetera et tout. mais liy daw ci sama deret bi di daw ci sama yaram bi. lii sama maam. fii la bokk. ndeysaan. ma dugg nag ci aar. dem ci nag ba am fu ma ci toll. wallaay dëgg la macha allah ñu xam ma fu bëri foo xamante ni liñ naan bay sa wewu tàmp xëy na yegsee gu ma woon fii. te loolu sax erreur la. ndaxte bala ngay wër àdduna di dem feneen ak feneen ak feneen. nañ la xam fa nga bokk ba noppi. ndaxte man rus naa tey jii ma dem Italie. am kenn koo xamante ni dafa ñëw Sénégal nan xam ngeen Aminta Xaas yu ne xamuñu Aminta Xaas te fekk xam nañ ko foofu loolu moo tax ba sama bisu anniversaire bi ma ne du ma ko defee Ndar du ma ko defee Dakar du ma ko defee Thiès du ma ko defee fenn waalo gi nga xamante ni moom laa tuddee sama orchestre bi waalo Mbodj bi waalo gi nga xamante ni fii laa fekk baax fekk ma fi samay maam jóge fii macha allah dem sanc fële ci Ndar fii laa koy indil ko Mam Boy indil ko waa waalo yëpp nag ñu ànd rek déggee ñu ñaanal orchestre bi ñu leen tuddee mu di leen nuy far di wàlloo ñu dale fii rek ba jéem a songu àddina nag ànd ak seen ñaan ànd ak seen gunge parce que fii liñ naan ku xam rek dañ laa déy dëgg la waaw te suuf bu jàll bu sutee moromam rek dañu ko jàll kon loolu lay xaar ci ñoom ñu jël ma ba ma yegg ca kaw loolu laa bëgg te nag gëm naa leen te yaakaar naa leen te ñooy sama doole ñooy sama force ñoo ma mën a dooleel te dañuy gis ci say communication foo dem rek waalo ngay tiitaroo fa laa bokk bay waa Ndar sax dégg naa moom ñëpp ngi bëgg ñëw dëkk waalo gis nga ne tey biñ ne dañuy dem Richard Toll parce que Ndar waalo la bokk non loolu aussi dama bëgg ñu xam ko déggoo ma ni la paal ba nga yegg Dagana yaa ngi waalo waaw yëpp yaa ba ngi nga waalo yegg ba Dagana yaa ngi waalo ba ngay àgg sax man nga bu la neexee bu la neexee nga dépassé ko sax nga dem xëy na futanke yi sax daan si génne seen bopp mais waaye fii lii lépp waalo la te bu nuy wax tey lustre bi buñ naan la première capitale de l'Afrique occidentale française buñ koy wax du Saint-Louis rek de waaw fii yëpp la woon fii yëpp ci la bokk fii yëpp la woon man nag foofu yëpp nag laa bëgg ñu xamante ni am nañu artiste tey macha allah Aminta Xaas artiste waalo la te ñoom laa bëgg jëmmal ñoom laa bëgg sagoo ñoom laa bëgg ndamoo fépp fu ma taxaw ci àdduna rek ñu xamante ni doomu waalo baa ngi nii ayca kon le 19 août yaa ngi salle de fête bu Richard Toll incha allah te salle bi sax daanaka mën nañu wax ni yow yaa ci njëkk a def test bi nga xamante ni waalo gi yëpp moom la ñuy xaar waaw gisoo lii ci salle bi nga xam ne monsieur le maire Amadou Mame Diop moo ko defaral waa waalo jox leen ko tabax defar stade municipal bu ñu yànj jël ko jagleel ko aussi waa Richard Toll ndax 3 jours yëpp final la woon vendredi samedi ak dimanche yëpp ñu ngi non samedi dimanche ak lundi yëpp ay final la woon fii ci Richard Toll waaw ma bëgg rek taxaw foofu tuuti nga baal ma taxaw foofu tuuti ndaxte damay gërëm bu baax l'équipe communale waaye di gërëm képp ki nga xamante ni artiste nga nekk fii ci waalo ndaxte concert bi ñuy def tey jii nekkul concert Aminata Xaas déedéet concertu artiste waalo yi la ndaxte seen yëf la tey jii ñun dañu ñëm fii ñoom ñooy tax ñu ñeme te lin ma wan léegi fii wan nañ ma ni macha allah ñëw nga sa dëkk te ñoo lay dalal ndeysaan kon ñoom ñooy ubbi parce que da nga ñëw MC Ben moo la teertu moo ma teertu fii ci lu neex nag ak xeetu jëmm macha allah yan indi seen guitare def lu neex wallaay ndeysaan bi ma toogee fii presque 1 heure de temps ñuy xalam di ma woyal naan ma dalal ak jàmm ñëw nga ci sa kër ku soxor mënul loolu wallaay dëgg la ku iñaan mënul loolu ku mënul gan mënul loolu ndax xam nañ ni aar benn rek la benn bopp la ñun ñëpp benn la ñu artiste ba ca Ndakaaru artiste ba ca Ndar artiste ba sa Casamance
France artiste ba sa Orofondé ak bi nekk fii yëpp benn lañu parce que ñun ñëpp ñoo bokk credo ñoo bokk ay principe de vie liy metti kee mooy metti ka ca des lay neex kale mooy neex ka ca des te la luy jëmale kanam itamit benn rek la kon ñoom ñëpp nag maa ngi leen di woo képp kuy ndaanaan fii ci wàllu Mbodj rek jàppal ni sa invitation mi ngi nii sama mag Roqaya Mbaye mi ngi lay déglu macha allah mu ngi ci biir Roqaya Daba waaw muy taar ci biir waalo macha allah mi ngi këram doog mi ngi ci biir te bu xatul woon danaa dem ba këram sukk ci ay tànkam siyaare ko dénk ko sama bopp ndaxte ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fooy taale lamp kon gërëm naa leen bu baax sant naa leen bu baax ndax mënoon naa ñëw ñu ne du fi amee ndax ñun ñoo fi nekk lu tax Aminata di ko inauguré mais dañoo bég dañoo kontaan ba defal ma liñ ma defal tapis rouge macha allah ni ma yegsil yaa ngi ci sa kër waaw man nag ku ma defal teranga ma delloo la ka ñoom ñoo koy inauguré ñoom ñooy dugg ba pare xuus ba mu neex leen ñun ñu soog am kon daal la ci ni ma la déggee mooy artiste waalo yi daanaka ñoom nga jiital ci programme bi wallaay azim te bu affiche yi génnee nga xam ne lépp dëgg la ndeysaan ndaxte képp koo xamante ni yaakaar nga ni rek mi ngi ci biir yónnee ma photom bu soobee yàlla ñu def ko ci biir Aminta Xaas ak Nenu Fardi Waale seen ginnaaw la ñu topp ñoom ñooy ubbi salle bi ñoom ñoo koy inauguré ba noppi ñu soogaan di ñëw xam nga li ma jaaxal mooy le 19 li nar a xew waalo le 19 daal li nar a xew waalo yéeme na man daal yal nañu yàlla la yaakaar naa bis am na ba tàyyi waaye bis a ngi ñëw de yàlla baax na yàlla bu ci cat dugg allahumma amiin barke alquran yal nañ ci àgg ci jàmm amiin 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 parce que man say jaloore dama koy dégg ndeysaan bu ñu commencé wax téléphone yàggul waaye say jaloore dama koy dégg te ñi ngay àndal aussi kenn du ci cuune sant yàlla parce que loolu dafa am solo sant yàlla parce que yaa ngi koy wax bi ngay tàmbali naan da nga dem fekk ñi nga xam ne macha allah dañu am xam-xam macha allah xam li ñuy def la na nga ànd ak ñoom parce que ñi la accompagner nii ku nekk bëgg na artiste bu nekk soxla na leen tey mën naa wax ni Youssou Ndour ci boppam soxla na leen yow nga jël leen téye leen macha allah di ay grand frères yi nga xamante ni ñoom ay référence lañ ci biir réew mi te royukaay lañu te kenn mënul dugg ndar nag te dalaluñ la déedéet ñii moom kuy dugg ndar ku nekk da nga leen di tàggoo ba pare doog macha allah te ñoom ñëpp a bàyyi seen i soxla nag macha allah gis nga tey jii bi ñuy ñëw mënoon nañu indi kaar dama ne leen dal leen nag ngeen def ndànk macha allah ñëpp ñu dañuy ñëw man leen def leen nag nañu xaar la 19 macha allah ay kàngam rek su ma ko teelul yëg tertu bu rëy laay def gis nga fële laay commencé croisement gis nga ñëpp laay génne population bi ni tey bu kenn toggaañ ñëpp taxaw ci télé di xaar la gis nga de ñaari oto la ñu rengal def convoi macha allah Baye As Diouf mi nga xam ne mooy sunu manager jiite ko di nit ku baax di un grand promoteur culturel léegi rek mi ngi may jox kilifa sama benn kilifa sama xarit muy Khalil Diop mu ngoog di ko nuyu baax macha allah Khalil sunu grand frère yàlla na ko yàlla fay mbaax moom itam ndax mi ngi ci biir affaire yi dëgg la macha allah ñoom ñëpp ñoo ko piloté Baye As jiite délégation bi ànd ak kii nga xamante ni moo di général Xëch macha allah di suñu frère di suñu xarit di nit ku baax koo xamante ni daf ma gunge ci aar bi ba ma kenn gëmulee macha allah ba may door maag moom la woon ba tey jii nii macha allah muy sama frère nag ñu ànd ci ànd yu njëkk ya ndax koo àndal ba nga nekkee xale ngeen ànd di def tànku neen di jàngi alxuraan boobu succès amul boobu musique amul boobu robe noire bi may sol tey jii di si tribunal bi amul woon macha allah te yow ma micro defuma dara tribunal nga tudd de boobu loolu lépp amul woon tey artiste bi moo fi nekk macha allah loolu lépp amul woon kon kooku dem bu bàyyee léppam bàyyee activité am yëpp te ñu xam na mu toll ca ndar man soxla ñu may signaler mais tribunal daal nga tudd man fa laa taxaw artiste bi te ba léegi nag rombaguma ko nag Aminta Xaasa fi ne artiste bi du dëgg kon bu bàyyee itam yëpp daal Aminta am na leneen lu làqu ci moom lu bokkul ak way bi bédifa dañuy way ñu ngi ndeysaan macha allah du dëgg kon gërëm naa ko gërëm itamit ki nga xamante ni mu di Cheikh Ousmane Diagne Moussa Diagne Colombo waaw di conseiller spécial du directeur de Crous macha allah di nit ku baax kàngam ci communication foog naa ne kii su ma jëlee micro di wax ci kanamam sax du ma ko ñemee xool waaw man sax bëgg naa ko jox quelques kàddu rek parce que moo wax ak dina ko jël léegi moom mënul toog fii ba jóg te du wax macha allah ndax kuy woddoo lamine boo noppee rafle te loolu moo di cëram ñu ànd itamit ak suñu frère Fadel Badiane moom tamit di nit ku baax di nga xamante ni moom moo ŋànk tey ji suñu orchestre bi di leen Nenu Fardi Waalo li ñuy def soxal ko mu jógee ba France bàyyi léppam ñëw dugal ci lu mu am dugal ci xelam dugal ci alalam dugal ci taxawaayam bàyyi lépp nag ñëw ba fii ànd ak ñun ni fa ngeen jëm fa laay ànd ak yéen sama mag Oumar Yade moom tamit bàyyi lépp lu mu doon def ñëw ànd ak ñun macha allah ñu bëree daal su ma limee sax damay juum waaw mais ma leen di sant bu baax te di ñaan ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem yéene bi nu am
ak yaakaar bi ñu am ba di ñu gunge ci lii ñuy def yàlla na bu ci yàlla tas seen yaakaar amiin waay amiin yàlla nañu dund ba li ñu yéene yàlla may ñu lu ko sut ndax suñu borom am na lépp lépp lu waay di yaakaar rek ci moom nga koy xaar ndax moo yore lépp yàlla na ko yàlla def te yàlla may ñu ñun tamit ñu am xol buñ ko bokkee ak ñoom ànd ak ñoom bi jaahi sang-sang yi Nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. ay voilà donc donte sax auditeurs yi ñu ngi insisté ci ligne bi mais nañ ma jégal rek ndaxte dama bëggoon waxtaan ak moom rek li première pas bi la. xam naa émission yi di ñëw dinañ mën a dugg en direct grand Moussa ñu ngi lay nuyu naan la dalal ci sa kër Waalo yow min nga fii. waaw min naa fi trop yow min nga Richard Toll. waaw Richard Toll parce que ku ni Colombo rek moom xel day am fu mu dem. ben dama lay nuyu ba pare. dëgg la nuyu staff bu rajo Dunia FM. yàlla def vraiment. ngeen sama ay rak samay jarbaat. ndeysaan. ma jiital ci nag Aziz. Abdoul Aziz. waaye mu nekk sama rak. wax dëgg yàlla mu nekk une relation boo xam ni. bu yàgg lool. donc ba ñuy créer Dunia jàpp naa ni bokkoon naa ca ña fi nekkoon. macha allah. mu nekk Dunia bu taaru woon. ñu fekkaat ka tamit mu meloon na mu meloon ni waddalu leen vraiment puso bi. ndeysaan. parce que c'était des professionnels ñoo fi nekkoon. door ko. ñu ànd si doon liggéey. ba tey jii muy dox di dox ba tegu ci seen loxo. dëgg la mais wax dëgg yàlla su ma ñëwee gis le professionnalisme ak aussi tamit fi ngeen taxawoon. ba léegi ngeen nekk fa sinon sax gën a kawe. donc dama leen di remercier parce que man yi mën a yéen a far. seen liggéey la rek. waaw parce que man ci rajo lan ma nampale. dëgg la. donc voilà ma boobaak léegi mot 30 ans de carrière à la radio. donc terminé par la télévision. donc su ma ñëwee di gis liggéey bu am solo bi ngeen di def nii dama leen di d'abord remercier leen. di wax ni waa Waalo nañ leen gën a jàpp. nañ leen gën a jàppale tamit. mais tey jii ñëw bi ñu ñëw nag moom dafa doon ñëw boo xam ni bu particulier. parce que dañu ñëw ànd ak nag suñu jigéen. waaw. mu nekk jigéen bu mën góor. mu nekk jigéen boo xam ni ci li muy yëngu. ci art bi muy yëngu. def ci nekk koo xam ni mën naa ni talent caché la. parce que Aminata doon na koo xam ni la muy def dafa nekk au début. parce que am na ñoo xam ni seen carrière de 30 ans fi mu toll ñoom foofu la ñuy toll. moom mu nekk ci début carrière boo xam ni. ku ko dégg da nga naan def na am na carrière plus de 50 ans. de musique. parce que rien sa voix boo ko déggee. da ngay xam ni kii voix bu ànd ak professionnalisme la dafa jàng. dafa jàng la musique. bokkul ki nga xam ne da ngay ñëw rek yooxu. moom lu mu yooxu rek bu doon ay tubaab ñooy déglu li muy wax dafay mel ne ko ñoom mën nañ ko déchiffrer. bind ko way ko. parce que way bi dafay tegu ci temps. oui. ci lépp lay tegu. te loolu moo xaw a manqué nag ñun du ma ni ñiy doon liggéey ñiy way mënuñu. waaye dama ni xaw na ci manqué. ndax moom la muy def nii lu am solo la. donc mu war fi ñëw nag ñëw bi muy ñëw nag mu ñëw këram. ñëw ci fi nga xamee ni foofu la ay wéy juram soqe ko. moom mu nangu ni moom waalo la. ndax tey ji boo nee Aminata Xaas elle est Nénifar. Nénifar di jàqar. way te jàqar nag boo ko bëggee nag consommer. dëgg waalo nga koy consommer. di nga tudd waalo de. moom mu jël loolu nag ba sax dem ba dugal ci nag waalo bi. donc pour montrer identité am amul complexe. du ko complexé. moom mu nangu ni moom waalo la. te bu may demee bay def anniversaire. ma waroon ko mën a def fu nekk nag. waaw parce que moom mii aujourd'hui mën nañ la jox album boo xam ni c'est des espagnols ñoo ko tëgg. c'est des professionnels. aujourd'hui bu ko neexoon mënoon na dem en Espagne def foofu soirée mu fees dell. bu demoon Paris wala mu dem feneen ak feneen. mais même ba ci sax Saint-Louis mënoon na ko fa def wala Dakar. mais elle dit non damay ñëw fi nga xamee ni foofu la sama ay maam soqe ko. te ma gëm ni man foofu laa soqe ko. ma ñëw wan leen li nga xamee ni moom la ma yàlla may ci sama voix. ñu gën ma encore tàggataat gën ma sangaat ma jëlaat beneen départ dugg nag ci biir Sénégal dugg aussi tamit ci Afrique dugg partout dans le monde. donc moom nag moom moo fiy ñëw le 19. 19 boobu nag wax na ko mu doon loo xam ne lu am solo parce que nag dafay coïncider ak loo xam ne moom daf ko bëgg a def. mooy ànd ak les artistes locaux. yi nga xam ne ñoo fi nekk. kuy mbalax koo xam ne da ngay yëngu ci rap koo xam ne da ngay yëngu ci musique moderne koo xam ne da ngay yëngu ci leneen ak leneen. mu ni la tu viens. ñu ànd def li nga xamee ni moom moo di bés boobu. ñu jiital leen. ñoom ñu wane seen bopp inauguré nag seen salle.
buñ ci paree nag ñu dooraan wax yéen ñëw leen yéeg. waaw ñun seen ay gan la ñuy doon bu boobaa. ndeysaan ndax dañuy ñëw fekk si seen inauguration. dafa mel na noonu rek la mel. kon nag ñu ciy woo nag ñëpp ñi nga xamee ni ñu ngi nekk fii ci Richard Toll. mais di ci woo ñoo xam ne ñu ngi nekk Rosso Sénégal. parce que Waalo moom benn la. waaw Dagana aussi tamit képp ku fa nekk ñu ngi la ciy woo. mais di ci woo ba ca Rosso Béthio. pour wane ni Waalo benn la. kon bu fekkee ni seen doom dafa ñëw wan leen ni leen kat seen doom bii bu ñëwee am na loo xam ne moom ngeen ko war a gardeel. moo doon mooy lan mooy fexe ba teeru leen. teeru ko teeru boo xam ne teeru buur lay doon comme ni mu doon teeroo rek ñi nga xamee ñoom ñoo fi nekkoon ñoom jigéenu waalo yi nga xamee ne ay ndaanaan lañu ci loolu sax dama ciy woote waale waa compagnie sucrière seen ay jigéen waaw les femmes travailleuses surtout Aminata mi ngi lay déglu Kumba ngi lay déglu ñoom day jóg ñoom ñëpp ñi ngi en l'écoute xam naa ne Amita dina dem sax ci ñoom waxtaan ak ñoom parce que seen bis la donc pour ne pas monopoliser un peu la parole parce que nga journaliste dafay xaw bare wax donc loolu laay bañ loolu ma wax nañ ma ko ci journaliste moo tax nag mooy mu bëgg rek delloowaat kàddu gi parce que bésam la. ayca voilà donc ñu ñëw ci. ah. Baye As Diouf Baye As Diouf Baye As ñu ngi lay nuyu baax di la jaajëfal dalal jàmm. waaw salaamaaleykum Welifa maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Richard Toll di nuyu waa Waalo bi. di leen ziar bu baax di am contentement ci dalal bi. parce que depuis keroog gars yi ñëw di def visite pour am salle bu ñu joué. ku mel ni général Xës jiite ko. dëgg la ñu ñëw vraiment gis salle bi bon gars yi defal ñu lu mel noonu. donc li ñuy def rek mooy gërëm leen sant leen. waaw parce que bi ma gisee nga wax keroog. taxaw maa ngi suivre et tout. ma ne kii nit kuy def événementiel la. parce que dama la déglu sa ay kàddu et tout ma xam ne rek. genre yu mel nii la ñu soxla. donc li ñuy def rek mooy que ni dañuy jublu ci bés bi rek comme ni ñu ko waxee. ok le 19 la. ñu jël lépp teg ko ci waa loxo Waalo. teg ko ci waa loxo Richard Toll. Aminata nag. def loo xam ni vraiment ñun sax foogoon nañu waa Ndar ñi ngi xaw a mel naan pourquoi anniversaire bi ñu koy defee ji Richard Toll. donc nag loolu moom la. parce que daf leen wan ne man waalo la. waaw kay parce que moom bu xasee ba ŋànk na. man Yaay Fall lañ koy wax mais bu nekkee dans le groupe dafay mel ni Baye Fall. dëgg la parce que bu day dem rek. waaw Aminata comme ni ñuy wax bu ko neexoon sax bay am ménageur. parce que ya macha allah bopp bi waaw. fees na daal xam nga. mais lépp rek di ko tënk ci. di kontaan ci yéen waa Richard Toll. wax dëgg yàlla dalal bi ngeen ñu dalal boobu ba léegi. mu doon loo xam ne ñun suñu xel dafa dal. waaw donc mbir mi ngi noonu. pour tous les artistes. yi nga xam ne ñoo nekk fii Richard Toll comme ni ko Aminata waxee. comme ni ko staff bi waxee. mbir mi yéen a koy ubbi. yéen a ko moom ñun bu ñu ñëwee rek topp seen ginnaaw. dëgg la incha allah le 19 daal mi ngi noonu. tombeek anniversaire u Aminata Yadd Xaas. di ñaan ñëpp. teewe ko. waaw di la gërëm di la sant di gërëm waa Richard Toll yëpp. merci beaucoup Baye As di la kontaanee bu baax. di la jaajëfal ci kàddu yu rafet yi émission bi jeex na parce que am na ki war a ñëw ci sama ginnaaw def émission léegi di kontaan ci Fadel le grand di kontaan ci moom bu baax a baax ak général Xës sama waay la sama xarit la moom mii na dëkk bi moom daal en tout cas moom fii moom dëkkam la. général Xës moom macha allah moom Richard Toll bëgg nañ ko Waalo bëgg nañ ko ndax lu xew day ñëw. muy festival yeeg muy concert yeeg